wàcc ma daan naa la wóorul ku daan da ngay féete kaw lu bees tàq ak entreprise imprimerie caaxaan baaxul ñëw na indil leen lépp lu jëm ci wàllu imprimante lu ci mel ni bâche photo PVC ba ci image ak carte d'invitation waaw carte d'invitation waaye man li ma ci gën a neex mooy yii xeeti darab yu sell yii xeeti darab yu rafet yii xeeti darab yu civilisé jekk lool taaru soxna su ko jël lalal ko sa borom kër bu fekkoon mu mer da nga koy daal di mën a maîtriser te buy kontaan jàppal ni da ngay continuer am na détail am na gros waaye am na demi gros boo ci bëggee xam lu leer wooteel ci 77 471 35 55 mbaa nga dem foofee ca marché Thiaroye ca suufu pont ba dend ak foofee di arrêt terre bi wala nga dem ba foofee ca tournalu yëmbal ca arrêt ba boo leen bëggee woo leen ba léegi ci 77 471 35 55 ak entreprise imprimerie caaxaan baaxul daal jàmm rek ngay am. seen Universel Vision di leen jaajëfal bu baax a baax di leen may woyee leen abonnement yi partager aimer mbégte la ci ñoom ñu toogaat ak yéen fii di ci kontaan baax a baax sama rakk ji ma toogal ci palaatu ñaan ko Bada miin nañ di toogandoo ak moom ci émission laay fi ndaw ñi di jaajëfal bu baax a baax monsieur Fall mi nga xam ne tey mooy sunu gan laataa ñu koy dugal rek Bada dama lay bàyyi nga nuyu mbokk internet yi. waaw kay may ñu ngi leen nuyu baax a baax sama mag yu ñaawal chaque jour ñoo bokk plateau bi ndeysaan di nuyu Zey moom day daw chaque jour dawkat la bu ko defee rek nuyu mbokk internet yëpp rek nuyu Sénégal nuyu àdduna di kontaan bu baax a baax ci ànd bi ngeen ànd ak ñun waaw wax dëgg yàlla yéen a ñuy bàyyi xel ñu leen jox li leen bégal saa su ne live ndaw yi ñu moo ñëwaat rek seen émission comme ni koy defee chaque jour tey nag ñu am fi invité Baye Ngagne comme ni ko sama mag waxee rek ñu war a waxtaanee ay liggéey yu bëri te incha allah lépp dina neex dina yëngu daal ngeen topp ñu jox leen bégal rek incha allah di nuyu suñu invité rek Baye Ngagne bu baax a baax ñu bàyyi la nga doxal may waaw rek jaamu Bada jaajëfal naa lu baax a baax di nuyu suñu invité Moussa Fall gën ko xam ci Baye Ngagne loolu nga wax léegi Baye Ngagne nuyu nañ la waaw soxna May fay nañ leen nuyoo la mbokk internet yi ok asalaamaaleykum ñu ngi nuyu waa Sénégal yi di nuyu waa Yëmbal di nuyu tamit ñi nga xamante ni ñoo ñu invité fii ñuy waa Universel Vision di leen nuyu bu baax a baax di leen bëggee waaw di kontaan bu baax si invitation bi Bada ak soxna May bëgg nañ ñëpp incha allah. monsieur Fall ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax amaan mbégte rek ci wuy si ñu wuy si fii si émission laay fi ndaw ñi dafa mel ne tey moo teewal ndaw ñi tey. waaw tey moom la ndaw yi ñëw yebal moom lañ yebal tey moom lañ yebal ay cogoog ñu fas yéene tàmbali dugg ci thème bi rek léegi monsieur Fall looy jëriñ sa réew damay jëriñ sama sa réew en tant que ndaw ci biir réewam loolu question boobu garaaw na de garaaw monsieur Fall lu fi garaaw garaaw métti damay jëriñ sama réew fexe ñu wax ñu loo jëriñ sa réew rek il faut mu wax ñu ko waaw ana ka teg ci yoon nag waaw parce que ki ko fi indi xam na ko li may jëriñ sama réew moom première bi mooy lépp loo xamante ne réew mi bëgg na ko man maa ngi ci lépp lu réew mi bëgg yaa ngi ci comme lan par exemple maa ngi xëy liggéey yaa ngi xëy liggéey ok maa ngi xëy liggéey métier bi dinañ ci ñëw maa ngi xëy di liggéey beneen bi moom maa ngi jënd tamit ci alalu réew mi parce que man li may liggéey fépp fu ma jënd rek yaakaar naa réew mi am nañ si benn part boo xamante ne ko ci lekk yow mi waaw man mii maa ngi jël sama xaalis maa ngi gafaga réew maa ngi ciy dolli jël micro bu baax waaw gafaga réew maa ngi ciy dolli kon pare maa ngi dem di liggéey beneen tamit mooy lépp loo xamante peut-être réew mi bañ na ko si loo xamante ni jeune da koy def te neexul réew mi man yàlla dogal na mosuma cee dugal sama loxo comme violence yi ñuy déggee bu yaboo ñu ne mosoo cee boo non loolu mosuma cee boo yàlla moo ko sax mos naa dégg sa jaw de barki yéen ko mosuma cee bokk waaw baax na ak jàmm nañ ko bàyyi bu gën a yaatal waaw na développé rek ñu koy déglu loolu mosoo beneen tamit mooy xale yi nga xamante ni maa ngi toog ak ñoom grand place ñi ñoo maase ñi maa leen mag tuuti chaque jour li ñuy wax rek mooy lépp loo xamante ni ñun ci boobu ñu doon ay nit première mooy àdduna ni da ngay doon nit bu akee boo doonee nit lépp li ñuy yàq wala lu amul njëriñ doo si teg sa tànk wala doo ci def wala tamit lépp loo xamante ni bëgg nga ko faj du danga koy fajee beneen façon dafa am façon boo xam moo ma koy fajee loolu la ñuy waxtaan souvent léegi boo yooyu ñuy waxtaan ñun suñu biir kenn dina si wax benn xalaat
ñu jël ko ñu wax kenn xalaat am na kenn koo xamante ni mi ngi bëggoon leneen wala mu yaakaar ni leen waree fajee lii si suñ biir waxtaan jëlee na si benn solution boo xamante ni fajee na ko faj bi nga xamante ni moom la ko réew mi bëggee parce que plan A dafa am plan B dafa am ok ñu ngi si A bi rek ba léegi. A bi nag nga tojal ko. waaw plan A mooy xam nga nit bu buggee faj lii mënu koo faj day daal di ñëkk fajee ko nu ko neexee ñun nag yàlla dogal nekk buñ si bee fajee nu neexee ñun ni ñu koy bëgg a fajee ñu ngi koy fajee noonu mooy lépp lu bëgg ñu ngi koy jaar fan ko war a jaar am ko ci loo xamante ni dal moo la koy may wala yar wala tamit maanu moo la koy may. Moussa Fall wax nga lu am solo yar ndax jamono ji pareil dañuy yare ci biir kër gi ba pare ñu génn mbedd bi changé leen ndax fii léegi mucc yomb na. non mucc moom yombul dëgg yàlla yombul waaye nag boo amee kilifa moom xëy na di nga mën a mucc nga nangu ko si kaw nga nangu ni am nga kilifa parce que nit mënoo wax sa papa ak sa yaay wax ak yow benn première mooy ñu woo la nga tànkam la wala ñu woo la nga gëddi leen wala sa papa wax nga sànni ko loxo ni paa dafa bari wax wala nga ni mère bi dafa bari wax kooku amoo kilifa xale boobu taxul ñuy wax xale bi nga xam sa papa bu la wooyee da ngay daw suñu sukk mun la moytul lii defal lii nga génn nga def loolu gis si résultat ñun xale boobu la ndox mooy xale bi am kilifa ñun nag dañoo bokk si xale yooyu. dañoo bokk si xale yooyu. macha allah damay bàyyi sama rakk rek moom dugg fa Bada. waaw comme ni nga wax léegi rek ci wàllu métier maa ngi dégg sax nga ni. yaa ngi ciy jëriñ sa réew. waaw yaa ngi ciy jëriñ sa réew mais am na ndaw ñoo xam te ne nee nañ liggéey jamono ji mayul dara ci réew mi léegi la mooy loo wax ci loolu. ñoo bëggul dara si réew mi parce que fii àdduna lu la métier jàng métier mayul wala lu liggéey mayul yaakaar naa leneen lu war la ko may wala loolu bu la ko mayee dala koy xañ. mais yéen te gisoo ku liggéey damay dégg yéen ngeen da ngeen koy lijjanti. non yàlla te lijjanti mooy dem ñàkk teg ko ci yoon am nag mu jariñ la boobu la dama lay jox exemple rek par exemple quoi tey jii mi ngi mel ni yow nga sàcc 5000 nga yor ko kii liggéey 5000 mu yor ko si nga ñaari 5000 yëpp 5000 la waaye 5000 yooyu après bu ko nee fajee sa soxla pare da ngay gis ki liggéey moom li ñu fayee soxlaam lay gën a gis ni moom lay gën a gis ki nga xamante ni moom sàccoon 5000 bi moom du gis ni moom day am maam sama 5000 fan la jaar ak lan laa ci def maanaam kay mooy gën am ba pare kay mooy gën am tamit par exemple nu ma ko wax ubbeeku daal comme yow ñàkk nga liggéey pare am xaalis fayee sa soxla bu dee toog da ngay féex loolu dafa neex nga dem ñàkk. mais des fois nag Baye ma dog la foofu tuuti yaa ngi wax ci cadre liggéey mais des fois nit ki lu muy liggéey ci lay dóoraale yéen ndaw ñi ndax bëgg am bu gaaw. non loolu moom bari na sax loolu moom parce que adduna bi ni muy demee mënul ñàkk ci biir liggéey temps en temps nga rax ci loxoom bokk ci waaye c'est normal. non temps en temps man damay dal en temps ma rax si loxoom bokk ci. ok non du question lëfal sax. non du question lëfal parce que jamono ji mu xam nga ñun ay nit lañ ñun nekkuñu yàlla ay nit lañ par exemple quoi temps en temps da ngay signaler gauche yàlla ni droite la il faut que mu dem tey jii par exemple. bu yóbbu fenn yàlla yàlla kay moom génne ko. non waa kay nan wax moom bëgg-bëggam ak vision. non dama lay expliquer yaa ngi dégg wax tey jii par exemple bi may woo fi émission yaa ni ma ñëwal heure bi lay tàmbali ñëw naa mu retard. bokkul ba tey déglu ma expliquer rek. Baye bokkul ba tey dama ne la ci biir liggéey bi. waaw parce que da nga ne ñàkk jëriñu. ñàkk 5000 bu ñu ñàkk ak 5000 bu ñu taf indi. n'est-ce pas ma ne la pourtant de ndax yéen ñi yéen saa yi liggéey bi ngeen di liggéey ñu ne da ngeen koy ñàkk da ngeen ci boole ci bokkul di ci dóoraale. waaw du par exemple xam nga dóoraale mooy si biir liggéey bi temps en temps nga dugal si loo xamante ni bokk ci. loolu day am pourquoi en tant que ndaw ci biir réew. waaw xam nga lu tax loolu parce que nit day bëgg lii yàlla dogal leneen parce que nit bu waxee dëgg te yàlla tax rek doo ñëw ni lépp day doon normal mënul nekk. ci biir liggéey mais en tant que doomu nit ku baax. ñu jur la fi ñu la war a juree. yar la fi ñu la teg la fi ñu la war a teg def ci yow li ñu war a def ci yow war ngaa jommale sa bopp yéen ñi. waaw loolu dëgg la waaye da ngay dégg ma expliqué mooy tey jii man su ma leen liggéeyal nga ni ma samedi dinaa la jox 200000 ma ni employé yi may liggéey samedi dina leen fay ku ne sa 40000 ñu 30000 ak yooyu léegi samedi yow moom war ma jox 200000 yi gisuma la samedi wala ma lay jëloo ma
léegi après man lan laay def sa ñi ma àndal dama leen di dóor di teg jox leen ay calmants ban mën a ñibbi si dal suba wala ginnaaw suba ah du question man maa wax lu amul waaye ki ma waroon jox xaalis moo ñëw. waaw pourquoi ba ñëw si question waaw pourquoi loolu li ci am loolu léegi. waaw xam nga loolu nag yàlla am na yoom yàlla la. non du yàlla de du yàlla de loolu sa coobare bopp la. non du sama coobare parce que man bu ma sañoon ñoom ñu ñëw man ma fay leen ñu dem. xam nga la mooy yàlla. maanaam yàlla bi la may nga yow xëy dem liggéey. loolu mbiru yàlla la. macha allah mais ki la jox nga fekk ak ñi nga bokkal. kooku sa mbir yow kooku sa domaine la. kon loolu mbiru yàlla. waaw xam nga temps en temps tamit da ngay denc benn weccet génnee si ñenn ñi yéen nga am solo la teg parce que mënoo leen wax ni leen diw mayram bi ma waroon jox xaalis moo ma joxul wala baro moo ma joxul tey boo nee ñoom duñ déglu loolu xam nga lu ñuy wax. dañuy dem tey ñëwoo ñu waxee ci cadre léegi loolu xam nga loolu mën na indi xeex. ba tey. loolu mën na indi xeex loolu laay bañ nag moo tax ma jël calmant bi dóor samay ñi may liggéey doon ñu dem. ba tey de waxoo ma ci cadre jox beeg man maa ko réew kii moo ko jox ñoom seen bopp ci liggéey bi ak li ngay liggéey lu mu mënta doon bën na si ñoo xamante ne tey bu ñu la waroon defar ñaar dërëm ba ñaan fukki dërëm pourquoi loolu ñàkk doylu mu ngi ci ba pare di jéem a teg sa bopp yéen yoo xamante ne nga bëgg a jëriñ réew mi xam nga loolu lu ko war tey ma expliqué loo xamante ni peut-être comprendre si liggéey tey jii yow Mayram soo ma ñëwoon ni ma kër gii dama ko jënd terrain bi dama koy tabax man la lépp 20 millions la. métier bi lan la. waaw déglu ma expliqué sa métier lan la. maçon nga. par exemple quoi par exemple quoi man la lépp 20 millions la nga génne day ko mel ni Aliou Ndiaye mun la naa ko liggéey 18 millions da nga naan kii wàññil na ma 2 millions te est-ce que Ngagne Fall liggéeyam gënul baax liggéeyu Aliou Ndiaye parce que liggéeyu Ngagne Fall mën na dem benn 50 ans du am fissure du am dara bu Aliou Ndiaye yomb na waaye est-ce que dina dem 20 ans kër gi yëngu te xam nga kër boo ci bëggee lu yomb ba def ko lu baaxul ba nga dëkk si mu yëngu gis nga li nga doon bañ li nga kër gu yëngu wala bu bëri ay fissure moo gën a comme defaraat kër gu baax sax boo commencé mu dem ci kaw moo gën a yomb modifié waat kër loolu nag looy am si nit ñi temps en temps da ngay ñëw si bëgg a liggéey nga ni 20 millions laay liggéey 20 millions laay liggéey nit ñi dinañ bàyyi di seet borom 18 millions yi léegi foog nga jël 18 yooyu doon arrangé wu la nga taf tafee affaire yi dem sa ndax loolu yaakaar la kooku poosam loolu la am du kees bëgg lu yomb non xam nga ki poosam am da ngay def ñaari néeg yu dëgër ñu ñetteelu néeg bi sam poos amu ci waaye ngay yor sa poos yem da ngay xool li nga tolloo nga jël ko waaye sa poos yow toll si ñaari néeg nga ni ñetti néeg laa bëgg xam ñetti néeg yi bon la yam wutal ñaari néeg yi baax kon ñu jàll foofu rek xam naa ni loolu leer na nangu ñoo leeral ci biir nangu leeral dóor bi mu ngi ci biir non ba pare état ñu ñëwaat ci état nangoo ñu ñëwaat ci li may jariñ sama réew par exemple man su ma ñëw ko ba foofu parce que demee nga ba sa biir métier yaa ngi ciy jëriñ sa réew waaw fa laa jëm ok comme par exemple man jël naa sànce bi sànce su ma ko jëlee man liggéey naa sànce bi kaw ba suuf maa ngi ciy liggéey 20 tonnes ciment ah 1000 ma jël si 500 kilos fer jënd ci fil de fer jënd si suuf jënd si loolu lépp léegi yooyu yëpp si nga Sococim day fay état wala day am li muy génnee pour jox état man maa ngi jënd seeni ciment fer ñoom ñi ngi fay état di fay impôt maa ngi jënd si ñoom par exemple suuf bi ñi nga xamante ne ñoo koy transporter mu ñëw bañ def seen kii di ko jaay man foofu tamit sama xaalis par exemple maa ngi servir état kon loolu maa ngay jëlee sama réew. te yaa ngi ànd ay ndaw. te est-ce que ok maa ngi ànd ay ndaw di leen fay. di leen gisoo fay loolu. ah est-ce que yenn saa yi doo ko def ni gars yi di def. non demal ba suba gannaaw suba. non loolu mënul ñàkk loolu mënul ñàkk. waaye mbaa bëri parce que yàlla sax daal dara mu soo yenn saa yi dara mu suuf yenn saa yi dara mu suuf. daal man daal maa waaru. ak la yàlla dara si jooni doo gis dara yàlla ñoom dara mu suuf. yaa ngi ne dara mu suba. waaw loolu am na mais nag comme ni mu ko waxee rek. yaakaar naa ni loolu jëriñ réew la bokk yëpp sa métier. di dugal dara di génne dara te li ngay dugalaat li ngay génne yëpp ci réew mi lay des. kon tamit jëriñ réew la bokk. loolu waaw loolu dañ la koy nangu te waa di ànd ak ay ndaw réew mi mais ba léegi ñu ngi biir loolu jëriñ réew. est-ce que mën ngaa maanaam sa métier. est-ce que mën nga fee jëlee leneen loo xam te ni jëlee ko ci réew mi indi ko ci biir réew. sama métier ma jëlee si loo xamante ni. jëlee ko ci biir réew mi mais dugalaa nga ci biir réew mu jëriñ réew mi. non loolu moom mosuma am.
yàlla lépp lu may def sama métier lépp lu may jàng fii laa ko jàngee fii rek laa ko defaatee. kon exemple kon daal génn ko réew mi daal. waaw man non non. mais yaa ngi xalaat génn réew mi. non non xalaatuma ko réew mu neex mi kay xalaatuma génn. dem daal yëg nañu ko bu baax. ah man da ngaa tiit émission bi. déedéet man nii réew mu neex mi kay xalaatuma génn. may sama mag yow tey mayu la dara moo tax. non non du loolu sax. c'est daf ñu yàgg dëkk rek man dëkk ji mu doon dëkk moo metti. waaw développé ñu dégg. ay dëkk si la. man nii réew mu neex moom xalaatuma génn. lépp loo xamante am naa ko si réew mi laa tànn. waaw te maa ngi ko jaar fi ma ko war a jaar ba ko mu leew moom nag ma kontaan ci ba léegi waaw loolu moom moo tax xalaatuma génn. ñaata nga jàng métier. man xam nga man dama jàngee métier jàng bu garaaw. jàng bu garaaw. waaw parce que man dama doon ndongo daara quoi. jaar naa daara yu bari yalwaan naa def naa lu ne yàlla xam na loo ko dégg sa bànn. dégg naa nag sa ndaw na ko tribe nga. waaw ba tey loolu am na parce que man jàngaloon na ma sax ma dem. ba léegi daa dëgg. jàngaloon na ma sax ma dem mbëbës di fa yendu. mbëbës meen. billaahi. yow ba ngoon jot ma ñëw ni ma. Moussa Fall. waaw. yow war nga mën a taxaw ndaw réew mi saa su nekk ngay toog ak ñoom di waxtaan ak ñoom. amaana yow bëri na li nga xam yaa ngi ko doon def démb tey buggoo delluwaat ci. wala buggoo tey ki nga xam. delluwaat ci yow war nga am nga responsabilité bu mag ci xale yi sax koñ ak koo xam nga koy orienté ndax yow biir na la yow am na xam yaa ngi ko doon def buggoo tey ki nga xam wala sa rakk def ko ndax loolu yaa ngi ciy bàyyi xel wala yaa ngi ciy dox wala. loolu maa ngi ciy bàyyi xam dama ciy bàyyi xel mooy bi ma yàlla defee loolu yëpp mu nekk jaar-jaaru ndaw. man bi ma nekk ndaw sax yaakaaru moon dinaa tourné ba nekk fii ma nekk yàlla xam na ko waaye dafa am kilifa yoon boo leen amee am kilifa yoon boo leen amee lu mu metti da ngay delluwaat fa nga newoon da ngay delluwaat fi nga nekkoon am kilifa yoon boo leen amee lu mu metti da ngay delluwaat fa nga nekkoon parce que man sama triple yëpp mooy du sàcci du dem agressé du dem nekk ci den mooy football laa bëgg nangu moom jàng ko ma rey laa bëgg la. kon yow daaw bokk ci marché yi ñu leen di sànni xeer toj ci yàqate. man loolu dama kaa ñëwee xam nga am na sama benn xarit bu naan mbay xam nga lan laa ko expliqué. ma ne ko marché yi xam nga li ma ci gën a métti. mooy bu fekkee dafa am lu mu bëgg a faj. ñu bëgg a faj. si kin ko bëgg a fajee. dafa am lu ko fi indiwoo. ci loolu moo ko fi war a jëlee. ci naka. ok beneen bi mooy ma ne ko da ngay gis ku mel ni Bada. am benn table bu ndaw. si joxe këram dépasse. ñu marché rom fa benn boy baabale waale lépp yóbbaale benn mayram am benn place dafa jaay yëre. wala mu def ko salon wala muy jaay ay diw ak yooyu ñu jaar fa jël comptoir bi yóbbu. léegi imaginer yow kan ngay xeexal da ngay marché bëgg ñu xam li la metti dafa am ñu koy defee pas que ay rax si di dem par exemple. di yàqal ñi nga xamante ni est-ce que mayram boobu lebul xaalisam banque wala est-ce que teegul natt wala est-ce que jël ay xaalis jàmbur takkale ko ba am place am boobu wala Bada nga jël ko dem yóbbu ki yor appareil da ko leb barki dem du ko fay jamono ji Sénégal ñëpp xam na ni kenn jëndutul teew portable léegi yëpp bëccëg la nga bëccëg benn iPhone teew ko surtout jar naa bàyyi xel ok marche ñëw ñu jël iPhone bi yóbbu man néew ma bun marche man marche ma waaye bu fekkee dañuy dem bay marche xam na méthode buñ ko war a defee pas que nii ñu koy defee toj oto yenn ak yeneen. yow daal su ma déggee say kàddu d'accord ak ndaw yi ni ñuy marché di wane seen naqar. waaw non wane seen naqar ku am naqar da nga koy wane waaye ci façon bi ñu koy wanee parce que doom sax wala papa sax su meree doom dafa am façon bu nga waxee doom bu ma ne paam dafa am façon bu nga ko waxee loolu fépp la parce que nit day mer nit day am lu ko metti waaye bu fekkee yow am nga lu la metti ba pare dafa am nag sart bu ñu wax ne noonu nga ko war a fajee waaye ñun di wax saafara bu mu mujj jur jàngoro yow nga mars ka ngay mars gisoo ko wala déggoo ko ñun ñi xamante ni ñun ñu ngi takkaloon nekk si leen nga ñëw jëlaale ko. kon bu la déggee daal d'accord ci yi xew ci réew mi fan yii yëpp. non façon bi ñu koy defee moom d'accord ma ci. ba tey ñu ngi àndaat ak yéen rek fii seen Universel Vision ci émission live ndaw ñi ak bu ñu déggee sa kàddu yi macha allah rafet na ñu koy rafet bu baax a baax Baye di ñëw Baye yow looy xaar ëllëg ci réew mi suñ ko waxee bàyyi wuñu suñu njiitum réew ak ku mu mënta ba ci yow mii
ndax ci doomu réew mi nga bokk lan ngay xaar ëllëg réew mi. ëllëgu réew moom pour nga dégg-dégg soxna May. maa ngi nekk président. yàlla xam na ni est-ce que ça. man mënuma la wax fan la war a jëm parce que xam nga loolu dafa am benn kilifa buy wax ci jamonoom mu ni teggin jeex na ngor jeex na mu ni sutura jeex na te expliqué benn kilifa diine yooyu mu expliqué ni jeex na te bi nga ko waxee léegi yàgg na te léegi loolu dafa gën a pire mooy boo xoolee réseaux sociaux yi lu nekk lañ fay dugal histoire bu nekk lañ fay wax lépp dafa dem ba boo rombee taabul ñuy jaay affaire ay diw ak yooyu li nekk ca néeg ba moom lañ exposé foofu yàlla xam na ci secret yi gën a garaaw mi ngi ci mbedd mi xale yi ndaw yow sax mi ngay jaay say doom yi ndaw yu góor wala jigéen ñu la koy gënal tegal la ko si taabul bi yow loolu réew moom fan nga yaakaar fa la jëm parce que bu fekkoon réew moo xamante ni par exemple am na si lu nekk yow mën nga am njort ni diine dina jëm si baax waaye réew mi ñu toll nii wax dëgg yàlla moom xaw ma fan lañ jëm ci kaw buñ defaraatu nekk ñu ndaw ñi ñu xool fi ñu jóge woon ak réew mi ñu meloon ak ñi fi bàbbeekoo di kilifa yu baax fi ñu tegoon seen tànk ak kilifa yi des as néew ñu jox leen cër buñ ko deful pour man xawma man réew mi fi ñu jëm leen mun xaw ma yàlla xam ne ko mun moon fii la jëm parce que lii daanu rek la te lii daanu nag si benn mbàttal mënoo xam fan lay teeree loolu la nag muy wax bu am solo léegi comme ni nga wax léegi rek léegi lan ngay xaar pour réew mi pour ci biir réew mi dama ciy xaar pour ñu def ko réew mi baax wala mooy liñ ciy xaar rek mooy li ci kilifa yi ñu baax ñëpp di xaar mooy ñu wàññi téesante bi te jug dem liggéey bañ a xeeb benn liggéey lépp loo xam metti nañ ko jaar fu ñu ko war a jaar bu nit tooñee police nañ fi nga dem si police nga ni diw saaga na ma wala diw menacé na ma ñoom di leen def seen liggéey bu li nit sàccee sax nga gis ko xam ni kii moom a sàcc boo demee mën leen di soir mu jur leneen demal ci yoon nga wax leen carrément diw kat wax na wala diw sàcc na ñu lijjanti ko bu fekkee am na lu ñu metti ci réew am na léegi maa ngi dégg benn lu xew ci réew mi rek ñu dem déglu kasetu Maam Abdou pourtant kii déglu kasetu Maam Abdou ba pare koo koy génn dem def lu ko neex bu ñu waxee ñu ni Maam Abdou gis nga dégg léegi réew mi xam loolu la dañuy gis ku affiché film indo dawal kaway mooy par exemple yow mënuma comprendre ni mayram daan ni kaay leen ñu defi lii toog këram wala mu ni njabootam yëpp dem leen def lii ni kaay leen def lii waxee moo ko fi ngeen ko yaakaar yi dama ko xëy si bépp kii ba ci sa papa bi la jur ba ci sa yaay bi la jur ñëpp dina war a doxal yoon parce que boo nee xale maa ngi dégg benn paa mu ni xale pour ñu jàngal ko yar bu mayram ne sama doom ji demal sooy sa daal ñëw ñu ànd mu dem sooy daal la mu daw nee na foo yaa ngi koy jàngal fenn ba ci télé film yi nii seetaan koy saan sa rak wala sa doom yow am na ci loo xamante ni yaa ngi ko ciy tàggat mooy fii jaw niñ toll nañ bàyyi taf yëngal bi te bañ a bàyyi naxante bi te teg li nga xamante ni moom la réew mi laaj nin war a yore suñu doom ñu yar ko parce que démb xaw barki démb dam koy waxtaanal sànce mu ni diw de nee na doomam mënulatu ko dara dama duñ jël sa responsabilité daw ko ci say doom te mën nga am doom nga jur ko fa nga ko war a juree yar ko moo xam mu doon milliardaire moo xam mu doon bandi bu mag lu mënta doon bul complexe di wax ko dëgg parce que yow yaay waajuram yaay papaam waaye da nga gis ko xam ne day teel a libéré doom ni kii kat mën ma ci moom dara yooyu yëpp nag dafa nekk ci réew mi yëpp bu ñu ko bëggee dindi il faut que ñu koy jaar fan ko war a jaar. léegi dégg nañ sa biir kàddu léegi comme ni nga wax rek mu mel ne mu mel ne réew mi léegi jaay doole gi dafay bëri. jaay doole gi bëri na fi ci ndaw ñi ci ñi nga xam ne ñoo ëpp maanaam ñoo jiite réew mi ñi nga xam ne ñooñu mën a teg ci yoonu baax te teguñu ci yoonu baax léegi loolu ban solution moo ci mën a am. waaw xam nga
yow boo amul doole amal yàlla xam nga àdduna dafa yéeme mooy bu fekkee état la ñuy wax dafa ñëw bëgg a jaay doole dañ ko bàyyi yàlla ñi liñ tolloog suñ doole ñu dem def ko liggéey wàcc leen am ñu dundee ko te bàyyi ko li si des te soo comprendre yàlla moo ëpp ñëpp doole bu fekkee da nga génn nit ni la jox ma li nga yor wala ma ray la jox ko da de jox ko nga dund nga jox ko te xam ne bu nekkoon da ngay joxe non man non dama laaj rek bu nekkoon da ngay joxe non yoon laa lay wax waaw dama la laaj yow laa laaj xam nga su ma nee man du ma ko joxe benn xale génn ni moom du ko joxe ñu defaral ko te man mën nañu bañ a defaral déedéet mais mën nañu bañ defal tamit man bu xam nga man lu may njëkk a xool ci nit soo ñëwee damay njëkk a xool ni kii moom mën wala mënuma su ma mënee lu mu bëgg laay def xam nga loolu bu la leeral bu la leeral ki nga jàkkaarloo mën a ëpp man li bëgg laay def moom ak noonu mais bu nekkee nekkul ci yoon nag bu nekkee nekkul ci yoon nag bu nekkee nekk si yoon nekkul fi yoon waaw yëkku si yoon xool mu nga àdduna dafa yéeme mooy aller boo gis am na retour loolu il faut ñu bàyyi xel mooy par exemple bu dee retour fi mu war a jaar yoon boobu da nga kaa fàtt nag fàtti ma bàyyi suñu borom rek yàlla du fàtt suñu borom li ngeen di jëndi de mais yow la war na sa diggante sa borom nga jàkkaar mu xam ne kii moo la bara dama lay wax lu leer si nga àdduna bi ku son yaa sama sa bopp ma ci ma génnee day ku mel ni Aliou Ndiaye man ma Ngagne Fall indi li nga yor génnee li nga war a génnee damay jël yëpp jox ko bu bëggee sama tegal ko si leen te bàyyi ma dem dund parce que man am na ñu may xaar man daal waxal ci Baye Ngagne waay man macha allah daal mais man gëm naa mi ngi rasu question bi ras na ko trop trop mi ngi koy daw de benn garaaw benn mën nañu koo baal ba léegi dégg naa ko mën a déglu ah dañu koo dee léegi kon dañu ko may léegi bàyyi naa ko wax jàmm Baye Ngagne mu ko edoon yaa ngi lay seetaan non te xam naa ni dañu ko envoyé léegi te xam naa ni ma nga jaay nañu journal bu yàgg loolu lépp loolu la xamul nag Pape Thiam moo koy def Pape Thiam naa leen ko indil moo ko internet yaa ngi lay seetaan nangu rek te bëgg nañoo reetaan xam naa ni tey jii moom xam naa ni bala ngaa tàggatoo moom comme que ñu ngi signal heure bi dina fi joxe de di nga neexal plateau waaw bala maa tàggoo naa leen léebal waaye damay sàcc liw Pape Thiam léebal leen ko ay ca boor yow rek la ñuy dégg kuy Pape Thiam Pape Thiam mi ngi ngeen ko yaa jàngal Pape Thiam sax est-ce que jàng na ko Pape Thiam mi ngi suñu koñ foofu li ma leen di may rek mooy bukki daa ñëw si papa ji ne ko papa damaa bëgg soxna man daal papa damaa bëgg soxna te jot na damaa war a am soxna nee na papa ji ne ko waaw ba subaa incha allah dinaa ci jublu papa ji xëy rey benn nag nag mel ni pour préparer defar ko ba mu baax toogu ko defar ko ba mu baax bëgg na reyal nag waaw dem jël ëmb ko bi mu ko ëmbee nag benn ëmb woo bu ko ñëw mun ko ëmb bi yóbbul ko sa bàyyi diw boo demee nga na la may soxna bukki ne daal di yanu ëmb bi sonn ci yanu ëmb bi ñëw teg ko ne ko ni yaay am sa papa moo la ko jox waaye nee na nga may ma soxna moo ko tànn si ñaar ñee nga jël mu dem tànn si kenn ki jël nag di yóbbu si néeg bi muy jël di yóbbu si néeg bi daal di gesu gis pap ni yaay ji tekki ëmbul mu seen ndawal li rek mu tourné naa ko ni yaay mu ne waaw mun ko diw su ma tooyee dama koy dóor ni yaay ne ko waaye yow kay sa soxna ba tooyee dóor mu ak su ma tooyul yëpp boo xel maa ci boo xebaa ci ndawal waaw xel maa ci ndawal ñu may bopp la ci laa ñoo ngi dégg donc mi ngi noonu wax naa ni bukki di bàyyi fenn ndawal bu jàll déedéet moo gën lu mën di am comme ba jox suñu mag rek comme naa ñu bàyyi ko mu doxal rek léegi daal yàq na suñu émission bi daal moo bëggee dégg dégg jaaxal rakk Dia laataa ma def ngay tàggatoo ñu bàyyi ko rek moom mu tàggatoo bul tàggatoo waaw ok tàggatoo rek mooy dina ñëwaat ci plateau bi ndax am na émission bu gën a tàng émission waaw daal fi ni Pape Thiam émission ruube waaw incha allah comme bu ay ñëwee jabo Pape Thiam wax leen ko waa xaasi ñu ngi lay xaar émission ruube kon incha allah comme bu ñëwee moom lépp lay jox ay jabo incha allah xool leen plateau spécial moom bu ñëwee lépp lay doon doon sàcc say léewam bi ni ñëw lan ci tafu benn rek ci poosam indaale ko de waaw incha allah boo demee kalbe baa boo demee nag ka delloo incha allah naa ko delloo boobu daa di kontaan bu baax a baax ci émission bi parce que àdduna nii kese la mooy bu fekkee yow dangaa nekk ci réew doon xale dañ laa war a boole ci réew mi te loolu moom ngeen di def day def lu dul di leen jaajëfal di leen kontaan di leen ñaanal yàlla
ba ngeen am ay télé yu bare bari comme ni ko ñeneen ñi amee parce que boole ngeen ñu si réew mi parce que yéen da ngeen di fekk xool benn xale ci koñ lañ ngeen jël ko ni ko lan nga bëgg a wax si réew mi ak lan nga gis si réew ak lu la metti ñu jàllale ko yéen ngeen jël ko yëkkati ko ba ci kaw ba nit ñi dégg ko amaana bari na émission yoo xam ne dama koy seetaan si yéen man damay tegaat si yoon yenn saa yi ma seetaan si yéen émission mu wan ma fi ma war a jaar kon loolu yàlla dafa cat defal leen xéwal yéen jaajëfal bu baax a baax di kontaan Aliou Ndiaye mi nga xamante ni mooy sa compagnie moom mooy fi boo ñëw fii mooy sa compagnie Pàccam dafa daw mu laa bëgg ñëwaay dafa daw ok di gërëm ñëpp di gërëm tamit sama waa koñ waa Ndine gi moom ku ne xam na ne di leen bëgg bu baax di leen wax ne seen benn élément bi gën a ndaw si élément bi moo toogoon fii tey di wax li mu doon wax yëpp nekk ay yàq-yàq incha allah xëy na boo leen fi teewoon si lay dàq ok di jaajëfal ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatulah. waa Ndine ba abonné nañ. waa Ndine waa ñëppay abonné yéen kay yéen koy ñàkk abonné wóoru de. barki yéen a ngi mooy site bu baax bi. kon baax na bu ko defee rek mi ngi noonu tey ñu amoon Baye Ngagne fii ci plateau bi émission live ndaw ñi leen fi déglu yëpp am na solo ñu bàyyi ci xel bu baax a baax ndax loo nekk ndaw te nga jaañ sa réew bu tey tamit sa réew soxla la kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax ñun ndaw yi ñu gën a farlu ci ut métier ci góorgóorlu ci réew mi moytu loo xam te ni lu négatif la te gën a tegu ci yoon bu baax bi xam naa rek dañuy tàggatoo foofu rek daal di bàyyi may rek moom naa ni après kon moom bu ko defee rek ñu tàggatoo waale benn yoon rek defaale ko noonu comme que comme Baye Ngagne daaj nañu rek bu ko defee rek xam naa ni di jaarale benn biti rek mooy suñu programme grand Ibou Ndiaye waaw Sopp Daba Couture di bëgg boobu muy def le de mode mu nekk le dimanche le 5 mars incha allah muy bis boobu nga xam ne mi ngi fu muy amee waaw xam naa ni waaw Wokam ñu ngi koy defee Wokam foofu incha allah le 5 mars ci monument bi bu ko defee rek képp ku bëgg lu gis lu rafet rek boo fi ñëwee incha allah di nga fa fekk Sopp Daba Couture mu wan la yoo xamante ni yu rafet la mi ngi noonu rek di woo pare ak mane yëpp rek xam naa incha allah bu ko defee rek xam naa ni dañuy bàyyi may mu tàggatoo rek ñu jox leen dig daje ba beneen émission incha allah beneen plateau ak beneen invité comme ni ma ko waxee saa su ne rek ngeen yokk abonné yokk partage yi yokk dem yi saa su ne jox leen bigal kon ñu ngi noonu rek beneen émission incha allah. waaw di jaajëfal Bada bu baax a baax rawatina nag suñu invité bi muy monsieur Fall di kontaan bu baax a baax ci moom di rafetlu kàddu yi fii di yëpp am solo di kontaan bu baax a baax ci moom di tàggatoo rek bu dul tàggatoo di jaajëfal bu baax a baax sama caméraman bi Zeyna daal bi Serigne Saliou tey mu nekkoon ci cadre bi lan tey dafa daw waaye nee naa ko naa la feeñal ci kaw laa leen noddu di jaajëfal caat mi nga xamante moo nekk ci ginnaaw xam nga mooy jóg di daanu dugg di génn nii la ne macha allah ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax di ziar sama benn doom ñaan ko Aliou Ndiaye man daal bàyyi Dakar nangu ci man rek waaye sama xarit la de borom xandaal day waaje final yow yëngeen ko sama doom sama mooy sama taaw di jaajëfal Amina borom may këb bu nice bi ci man macha allah maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax di nuyu mbokki internet yëpp di leen jaajëfal di kontaan bu baax a baax di leen jox dig daje ba benn yoon incha allah ci émission live ndaw ak yeneen ak yeneen ci biir IVR